mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokki Sénégal mbokki réew mi yëpp alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV tey dama bëggoon rek ñu waxtaane ñaari baat mooy lan mooy réew mi ndax kat bu ñu waxantee dëgg rek mooy sunu diggante yi tiit nañ ci lan moo waral ñu tiit suñu diggante yi mooy dafa am sunu ñaari maam yu ñu séq muy sunu maam mu ñuy wax Cheikh Seydil Hadji Malick ak sunu maam mu ñuy wax sunu maam Borom Touba ñoom ñaar ñu rafetal seeni diggante ba dem bàyyi ko sunu bàyyi rafetal ko ba dem bàyyi ko ci suñuy loxo mu nar a yàqu ñuy wax nag ni li ñu war a bàyyi sunu xel yi mooy nañu bàyyi xel ni li ñu bokk mënuñu ko séddoo kon nanu ko bokk mooy lan muy bis Serigne Touba amoon na benn taalibeem bu ñuy wax Amadou Lamine Fall da ko joxoon benn taalibe mu koy jàngal sëriñ bi di ko jàngal ba ci benn saar ba të góor ga mer sëndal ko ca taal ba bët ya yàqu mu ñu wax ko sëriñ Touba ni ko kii kat ndogal daf ma cee dal ndax dama ko doon jàngal benn saar mu të sama xol jàpp ma sëndal ko ci taal yi bët yi yàqu ma ne woon naa la ko indi sëriñ Touba ni ko takk ko moomee bagaasam nga yóbbul ma ko ci Cheikh Seydil Hadji Malick ndax am na lu ko yàlla may ci silmaxa ñu jàpp Amadou Lamine Fall indi ko Cheikh Seydil Hadji Malick Seydil Hadji Malick jàngal ko juróom-ñaari fanni fanni alquran yëpp ba mokkal ko jël génn góor mu xaddamam boole ko góor gi Amadou Lamine Fall ni ko dellul ca Cheikh sunu mam Borom Touba nga jox ko ni ko na natt ngóor si ba xam bu mu delloo ci Serigne Touba natt ngóor si tàmbalee Fatiha ba Ali Imran Serigne Touba ni ko baax na bindaat beneen lettre jox ko mu xaddamu Cheikh Seydil Hadji Malick bi boole ko beneen taalibeem ni ko demal neel Cheikh Seydil Hadji Malick na may kii werd ndax am na xam-xam boo xam ku ko def ci nit moo war a doon sëriñam góor ga Amadou Lamine Fall moomu tey ab dëkk la sanc di jàngal nit ay alquran te silmaxa te loolu Serigne Touba moo ko yëkkati jox ko Cheikh Seydil Hadji Malick bi ci des Serigne Touba jugee na fii di dem gànnaar dem ba ci yoon wi ci am nawet bi dagg yoon wi ñu ni Serigne Touba am na sa mbokk mu ñuy wax Cheikh Seydil Hadji Malick mu ngi fii ci dëkk bu ñuy wax ngàmb ci leen sunu maam Borom Touba dégg naa sax mbooloo ma sunu maam Cheikh Ibra Fall ma nga ca woon sunu maam Cheikh Ibra Fall moo doon wommat la sunu maam Borom Touba waroon ñu ñëw fekk sunu maam Fawade Wele ci néeg bi ñu laaj mu ni sama mbokk mi ñuy wax Maodo Malick laay laaj fekk boobu Serigne Seydil Hadji Malick mu nga ca àll ba di def benn xalwaam ba ñu demee wax ko ni ko sa mbokk mu ñuy wax Serigne Touba moo fi ñëw dafa dagg xalu ba ñëw recevoir sunu maam Borom Touba ñoom ñaar ñu toog ci benn géew di waxtaan gas genn kàmb ba mu àgg ci seen tonte yi bu Serigne Touba ñaanee tifli ca Cheikh Seydil Hadji Malick ñaan tifli ca Serigne Touba ñaan tifli ca Cheikh Seydil Hadji Malick ñaan tifli ca ba mu àgg ñu suul waxante la ñuy waxante ku ne dem kon loolu moo jiitu suñu dudd tal loolu moo gën a dëgër li ñu bokk kon mbokk yi may ñaan bu dara jar ci àddina suñu diggante yi di yàqu suñu diggante yi bis bu yàqoo bu ñu àndee dem aljanna ci kanamu Serigne Touba ak Cheikh Seydil Hadji Malick laaj ñu suñu diggante yéen leen bàyyiloon ngeen defar ko ñu ni nii la mujjee ci mbon de dinañ rus kon nanu defar suñu diggante yi xam ni maam Fadou Wele ak suñu maam Mor Anta Sali Seydil Hadji Malick ak Serigne Touba ñoo bokk Maaram Mbàkke Amadou Fari Mati Mbàkke dem ba bun na maam Ousmane Cheikh Seydil Hadji Malick Maaram Mbàkke maam Balaye sa buri maam Mor Anta Sali Serigne Touba kon ñii seen diggante bi kenn mënu koo yàq maa ngi wax waa réew mi di leen ñaan lillahi wa rasulihi nañu delloo si suñu xel yi te xam ni réew mii ñoo ko bokk sunu mag ñi def nañ fi lu kenn mënta yàq ku ko bëgg a yàq yaay yàq wa ma zalika ala llahi bi aziz wa salaamu aleykum